ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziar ci sa bisu maam bi di la ziar ci turu Moustapha Gueye ak njabootam gii mu jiite ci jëf ju rafet ji nga xam ne jëfal nga leen ko te yàgg di ko jëf di ko liggéeyal sa maam ak ci njabootam gi bis bu màgg bi nga xam ne ñun askanu Rabb amuñu bis bu ko gën a rëy amuñu bis bu ko gën a màgg amuñu bis ko gën a taaru ci ñun di sa bisu maam nga di ko taxawal fii ci penc mi jël suñu kilifa gi nga xam ne ñun amuñu lu dul moom ndax mooy taaw ci suñu njabootu maam Amadou Ba Gueye gi yàlla dimbalee ko muy borom wërsëg di borom jom jàppale ay baayam mbooleem njaboot gi nga xamante ni bii ne ay baayam ak i doomu baayam ñoo leen jaboote ku ci ne génn nga ci sa làmmiñ ne Modou Gueye moo ma defal nangam kon boo jëlee bis bi tuddee ko defal nga ñu lu rëy jëf jooju nga jëf nag xam naa sax yéene nga ko defee waaye ñun mënuñu koo fay mënuñu ko daf jege sax ba koy fay waaye nag yéene bi tax nga def ko ak cofeel gi tax nga def ko yàlla na la ko yàlla fay ci sa barke maam Serigne Omar ak sa waajur bu baax bi yow sa taxawaay ci penc mi amul kenn ku ci tegul bëtam te am nga ndam ndax li nga bëggoon yàlla defal na la ko mooy màggal gi diggante juróom-ñetti at yi ku fa daan ñëw jamono yële di fi ñëw ci jamono yi xam na ne soppeeku na te soppeeku gi nag ku naafiqul xam ne yow mii sa jëf sori na ci lool kon nag yàlla na la ko yàlla fay te fay nu ko njaboot gaa ngi nii sànq damay ziare sëñ Malick mu ne baayam daf ko wax muy dégg ne nit su masaana jóge Mbàkke gii fekk ko ngay bu ne ko Saaliw nuyu na la moom daf koy leer na gisul Saaliw waaye maam Saali ku jóge Mbàkke di fa ñëw dana ko jox dara ku indi loxoy neen rek leer na ko ne gisul Saaliw loolu nag pas-pas boobu ak xéewal yooyu nekkoon ci suñu maam yi nga ñaanal ñu yàlla mu dal ci ñun ñëpp xéewal yi nga xam ne da ngeen koy séddale ci bis bii xéewal yooyu yàlla bu ñu ci kenn ëppale te mu ànd ak nag ak taalibe ak pas-pas ci barke borom Touba. waaleykum wa rahmatullah bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ci turu sëriñ bi di jël nuyoo bi ak cant gi ngërëm li teg ko ci loxol Moustapha mi nga xam ne mooy seen kilifa ak Modou Gueye mi nga xam ne mooy rakam ak ba mu wàll ci njaboot gi yëpp sëriñ bi wax na ne xolam sedd na xelam it dal na ndax Baye Modou Gueye mi nga xam ne moom la jël bis bi dara jaale ko pas-pasam akuk taalibeem ak mën a tee njaboot ak taxawaayam ak gone yi nga xam ne dañoo judd ci ginnaawam te dégg Baye Modou Gueye te xamuñu jëmmam wala xamuñu jëfam ñu indiwaat jëmmam ci bisu sëñ Omar bii nee na lii rek mooy yillay mu delloowaat ko njukkal ngir gone yi nga xam ne mësuñu koo gis wala mësuñu koo dégg te xam ne amoon na taxawaay ci kër sëñ Omar waaye nag am na taxawaay bu mag ci biir Ngéyeen loola pas-pas boobu ak doxin wa mu doon doxe loola la bëggoon a indiwaat jëfi Baye Modou Gueye mu mu feeñ ci bisu sëñ Omar bii nee na lii ngeen fi indi teraanga ji yàlla na ko suñu borom ful muy ay gàtt ki nga xam ne moom lañ dara jaale bis bi muy Baye Modou Gueye ak ay way juram ak njabootam ña wuy ji ñëpp yàlla na suñu borom yërëm leen te jëbal tabal leen àjjana nee na mi ngi ñaan ci daraje sëñ Omar mi nga xam ne amul lu dul moom comme ni ko Modou Gueye waxee ne penc mi at yu mujj yi juróom-ñettaat wala fukki at yii nga xam ne moom leen génn ku xooloon pencum sëñ Omar ni mu meloon ak ni penc mel nii moom mi am na ci jéego wu rëy wu mu ci jéego nee na jéego woowu mu ci jéego lépp lu ko ci sëñ Omar fay nee na yàlla na ko bokk ak yéen nee na sant na leen gërëm na leen te di leen xamal ne bis bii attan na aajo ju fi waay mën a indi rawatina kër gii borom kër gii daf ne ko am aajo daagul juróom-ñaari jéego woo ma wuyu la ci barkeb Serigne Omar
kon lu fi waay dox muy bu doon genn wàllu jéego la sax pas-pas bi nga fi duggee yàlla yàlla faj aajo yëpp ci barkeb sëñ Touba nee na mi ngi leen sant di leen gërëm xam ne ne amul seen fay te it daray àdduna lalu ko ak bokk ko lal ak waajur ak nijaay ak baay te yii yëpp taxa Baye Modou Gueye taxawee na loolu kon yal na yàlla yokk ko ay leer fa mu ne di profité tamit mboolem ko fi faatu woon boobu ba léegi yàlla na suñu borom dugal ci biir ñaan gi fa nga tëdd yàlla na la fa suñu borom defal yërmande biir ak biti ñu ngi jégalu ñëpp di jégal ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. ñëpp xam nga ndax ñëpp ko xam lii nag yàlla na sax yaa ngi dégg ñii dong la yàlla nañ ko ànd téeméeri at te ku bu kenn wopp na ñëpp am wërsëg ci barke Sëñ Tuubaa. Baye Ndiassy Gueye ñoo ñëwoon di la ziar tey ngir sa jëmmi maam bi mi nga xamante ni bii ne mooy Sëñ Omar ngir yëg-yëg bi nga am ci ñoom ak yitte ji nga ak ci ñoom ngir cofeel gi nga am ci seen waajur bii ba tudde ko ci bis bii pare na ko ci mu nekk loo xamante ni bii ne lu rëy la ci ñoom lu màgg la ci moom lu kawe la ci ñoom ñu ciy sant yàlla bu baax di la ci sant di ci sant yàlla ngir anam yu bari ndax ñoom de xam nañ ne yow mii ci njóobeen bii li nga fi représenté ak liñ la xam nga di ko dox koo dem ba tudde ko tur wala nga tudde ko dara kooku du woon yaafuus ci njaboot Sëñ Omar bi taxawaayam itam rafetoon na ci njaboot Sëñ Omar bi koo sopp la koo yëg la koo faale la moo tax nga def loolu jëf jooju nag tuutiwul ci ñun lu rëy rëy la ci ñun ñoo ngi koy sant yàlla bu baax suñu waajur wi ci yoon woowu mu jaaroon ba mën a am lii tey ñu nit ñu ci sant yàlla ci am waajur wu mel ne moom ba dimbaleenu sagaleenu ñu di ko dippee lu mel nii tey ñu sant ci yàlla bu baax di la ci sant di ñaan yàlla barke bi nga xamante ni bii ne moom la Sëñ Omar di wasaare ci njaboot gi yàlla bu la ci kenn ëppale li nga xamante ni bii ne mooy liggéeyu kilifa yi nga gàddu yàlla suturaal la ba lépp tiim la nga def ko ni nga ko bëggee barkeb barkeb Sëñ Omar barkeb Sëñ Moustapha barkeb Sëñ Cheikh Bab ñuy sàkku ñaan na ci njaboot gi ndax njaboot gi fii may wax ak yow nii sama néeg la ñu ma fekk léegi ne ma dañuy dem ci Sëñ Aliou ndax nangam ak nangam dafa dippe suñu waajur wu lii te du ñu jëf dara loo xamante ni bii ne jaaruñu ci yow ma ne leen kon nañ dem ñu àgg ak Sëñ Aliou te gis nga njabootu Baye Modou Gueye gi itam biñ fi ñëwee ci suba ni ñu ko defee dama agsi ñu jël lépp jëppal ma kon li ma jubloo wax foofu rek mooy xale yi moom wàcc nañ ndax li ñu war a def ñu ngi koy def ñi ngi toppante ñi ngi joxante cër te ñi ngi rafetal te àdduna loolu rek moo fi am solo maa ngi sàkku nga ñaanal leen yàlla te ñaanal ñu yàgg fi lool te wér nga ñaanoon ñu ndax bis bii tey bis la boo xamante ni bii ne sëñ Malick nee na ma attan na lu ne kon nag na nga ñu ñaanal ñu yàgg fi lool te wér te bu nu wéree itam nañu bëri ay xéewal te yàlla dimbale ñu rafetal sunuy xol musal ñu ci ngistal ak rëy ak tas yaakaar ak fecc ko lëre def ñu ñuy dëgg-dëgg ay murit saadix te murit saadix yooyu képp ku soppeekoo ci ñun ku soqi koo ci ñun yàlla na la topp ba àddunay tukki loolu la ñuy sàkku jërëjëf kii ñaar fukki junni la ñoom ñoo ko barkeeloo ci bis loolu ngeen wut yëpp de mi ngi fi ndax borom moo ko fi def kon ñun ci tibb rek sànni leen ci yàlla ngeen wér ku leen di xaar yàlla na xaddi xéewal yi Sëñ Tuubaa séddale te jaare ko ci Sëñ Omar yàlla bu leen ci kenn ëppale ci barke mag ñu dëkk ña nabiyul rasulul xayr mu'addil wa sayyidil xalilul habibul laysa yulanu nabiyul xarimul zakirul wa wasakirul jawadul karimun bil makarim نقي تقي سابع ومسلم وزير من